abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bésub alxames bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo. alxames ñu nekk sunna la ci ko man mu woor ko. ñaanu bés bi: yow sama borom, yàlla nag ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. rabbi qini adabaka yawma tab'atu ibadak. rabbi qini adabaka yawma tab'atu ibadak. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne Ibrahima nekkul woon yahud te nekkul woon nasaraan, waaye nekkoon na di kuy wéetal yàlla, di ko wommatu jëm ci yàlla, te bokkul woon ca ñay bokkaale. suratu Ali Imran aaya juróom benn fukk ak juróom ñaar. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. صدق الله العظيم. حديث bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu doon ne doomu aadama day daw wërsëgam niki muy dawee dee, kon wërsëgam dina ko dab ni ko dee di dabee. xadis bi Abu Nuaym mu nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: law anna ibna aadama haraba min risqihi kama yahrabu min almawt la adrakahu risquhu kama yudrikuhu almawt. rawahu Abu Nuaym. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h39, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. tisbaar 13h38, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h38, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. timis 19h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. gee 20h42, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h54, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent. di so 19h27, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe: kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.